ginnaaw ñëwuk ministre Antoine Abdoulaye Félix Diome ministre bu nu dénk kaaraange bi réew mi ci Touba fii ci bassin bu Daaru Rahman nag jamono jilee ndox mi dafa daal di alawtiku dem sax ba ci tool yi lu nu mel juru njàqare ci ñi di baykat yi ñoom nag jamono ji ñu njort ne lii di ngóob moom ren ba moytu dañ koy dégg rek waaye diñu ko gis ginnaaw ministère bi mu fi amalee ab visite ne meeku lu jëm ci bassin bi nga xam ne dafa feesoon ba daal di dem ci tool yi xam ne lu nu mel dañ ko daal di defar laata lii di màggal gi ginnaaw bi ma àndeeg ñi seen xam-xam màcc ci mbir yi ñu amal visite file ci Touba ci bassin bu Daaru Rahman ginnaaw bi ñu ñibbee ci ëllëg ci ndox ma dafa daal di alawtiku dem sax ba fàq benn wàll ci miir bi jamono jilee li wër bassin bi mboolem tool yi nekkee foofee ba ca ndokk jamono ji ndox maa nga fa ne xus ñi di baykat yi nag jamono ji di yuux wàllu ne lu jëm ci ndox yi nga xam ne moo dugg seen tool yi bu nu moytuwut nawetub ren bi le moom dafay jaare yàqu ba ngóob sax daal di ñu ko gis file ci Touba ñoom ñëpp nag jamono ji ñu ŋàbb seen i loxo di yuuxu wàllu ci nguur gi ñu dimbali leen ne mu gën a gaawee lu nu mel sax daal di alawtiku dem ba ci yenn ci kër yi nga xam ne ñoo wër file ñoom itam jamono ji ndox mi sonnal leen lool ginnaaw visite ki la di ministre Antoine Félix Diome mu ñu dénk kaaraange bi réew mi ci Touba ci bassin bu Daaru Rahman loolu leen nag ba tey jilee jafe-jafe ji mu ngay wéy di yokku jurul sax saafara benn yoon boobu leen ndox sax xëy na xaleel bu góor ñàkk ci bakkanam ay atam toll ci fukk ak ñett lu nu mel nag jamono ji jaaxal ñi la di baykat yi ak ñu dëkkee file ci Daaru Rahman di yuuxu wàllu rek ñu dimbali leen ndax nag file ak màggal gi yi gën saa bëri ñett jàpp ñeenti semaine képp moo ci des te ba moytuwut seen kër yi ndox mi màggal gi file koy fekk